am ci kër gi am ci daara ji am ci daara ji man de tek na ci suba né mom tek na ci bëtam lu yag yag xamna li fi xew bu xamna li fi xew bu yag yag kon amna lo xamanteni nañ ko waxtane wat xol ni ñi jappalante ndax jappale la jappale wa kees gep la jappale la jappale diini jep la jappale senegal gep la may sant nak taala sil la né mu sant nak taala sil la muy kenn ci ñun né taala day kenn ci ñom xamna nim jappale president xamna fim ko fété mu diko def nak ci deug diko def ci engagement kon ñu koy sant diko gëreem bu baax baax di len ko dolé denk di ñaan yeenit señ cheikh ngeen dolé ñu ko denk ku nekk ci ñun ndax ku nekk ci ñun amna wall ci mom amna wall ci mom kon dañ koy dañuy denkante kon dañuy denkante rek mën la sédal dal ku baax la mën la mbale sédal dal talis la ku baax la dañ fi ñewon nak dem ci liggéey né dañ fi ñewon nak dem ci liggéey liggéey bi nak gouverneur mo koy organiser né liggéey bi nak gouverneur mo koy organiser ñu joggé ni ci marché poisson bi ñu joggé ni ci marché poisson bi moy fi nga xamni dañ koy défar moy fi nga xamni dañ koy défar pour jaay jeun ak yu mel non marché la dal marché la dal am yenen chantier yu fi président Macky Sall am yenen chantier yu fi président Macky Sall yëkëti won mu waxon ni na ñew xolal ko chantier yi xol it waxtaan ak population waxtaan ak population bi xol seen bëgg bëgg xol seen bëgg bëgg ndax deppoo nak li ñuy def ndax niñ ko defé amul it lo xamni mën na leen ci metti serigne bi neena mi ngi nuyu monsieur Amadou Ba di premier ministre ak mbollem délégation bi mu andal yépp nak kenn ku nek ci sa tour ak ci sa sante di la wax ni ñew nga ci sa kër way jur ñew nga yit ci sa kër serigne muy serigne salihu touré day melni ñew nga ci sa kër bop ndax ñaari cër yi foko am cërëb wayjur ak cërëb kilifa foko am rek fofa mom yow ya ko mom ndax kenn dala fi ëppalé wul dara kon loli bu amé sa digënté ak mom ci jaar jaar yi ak and bu rafet bi nga ñëwaat tay ji nak nga xamni day sedd na mbolem xoluk njabot gep ak mbolem talib yep nak muy jëm jo xamé nit da ngeena bokk lepp ngeen bokk diiné ji bokk l'islam ji bokk yit réew mi ndax serigne salihu touré yemul won rek ci julli ak wor ak jang alcorane waye filen rew mi tollu filen rew mi tollu ci bëgg jamm ci bëgg rew mi defaru mom da yaakar na ni wess won nako ndax lepp lo xamanteni bu solé dalam jamm am lu rafet am def nako budé lola kaddu la ci wara yëkëti ngir lola mëna am kaddo nit jog na ca budé ak ñaan dugg sa borom talal loxo sa borom bu fekkeen tamit tamit loolu mooy tax jàmm am loolu it def na ko kon réew mi lu ne la ko réew mi mas a jaral ku fa nekk it ànd na ak yow ci defar googee muy président Abdou Diouf muy président Ablaye Wade ba ci président nag Macky Sall mii mi nga xamante nii nag seen diggante ñoom ñaar diggante bu soree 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 sori la weesu na lii lépp am na nag ñun luñ ci xam waaye am na sax loo xamante ñun xamuñu ko ca ndax diggante ba dafa yàgg te it xóot na lool waaye nag ñaar yi nga xamante ni mën nañ ko cee jàpp ku ne xam na ni Serigne Salihu Touré ci yéeneem ju rafet gum ko yéene woon defe naa ni cër bii mu am tey muy président de la république gis gis booba kenn mosu caa jiitu nag Serigne Salihu Touré ndax ba nga ko koy wax de ca ñaanuk way jurra muy bi fi way jurra mu jigéen bàyyi koo ba mu fa demee ba mu demee ne ko kii ma tiim de
neko fi ma taxaw ni de lañ ma xamale ni ma ne ma yow mi di domam de di nga ma san yelif rew mi di muy don president de la republique kon lolo ben la ca neena ba ca tege yit bi mu wéré de ñu war ko yobbu marok president de mo def lepp and nak ak serigne assane gadjega mi ak benen wëlëreem gu nekk ci mbour ñukay wax baye ibrahima fall mu jël lepp nak tégon ko ci loxo babakar touré dal nako nak nga fexé ba lepp na jaar yon ta jak lepp tamit babakar def ko niko ko président digëlé won ñu dem ci jamm delu ci wat nak ci jamm bañ ci am ci lañ ci bëggoon wala bok ñu am ci lu kawé ndort kon lolu moy liñu ci xam waye nak man lima woor seen digënté li ci nit ñi xam liñ ci xamut moko ëpp fuf lolu nak neelo nak mo sax continue nak ba waral jotay bi ndax sa wayjur kat du ag du bëgg am mbir yow nga ñew ni da ngay bañ lola bu du jox mbirit bop nga ñew ni da ngay wan lola gannaaw du fonk yit am mbir nga ñew ni duma ko fonk kon ya ngay moy sa wayjur kon nak tank yi ñu fassante ak yeen moy lepp lu ngeen nek ñu and ci ak yeen ndax li waral lola dañu xamni amul len lo xamanteni di ngeen ci xey di ci gont te du njariñul rewmi nak du njariñul askan wi te lolou nak ak jaamu yalla la dama ma sa deg ci serigne sadou touré mune top bour lu war la ndax leena lolou sax ab hadith la waye bam koy wax lolou lu yag la ndax boba xamna ni boba dal amna lu xewon bamu japp ni ban japp ni dafa andul ak ñi fi nek mune len dedet man day kep ku fi yalla tek andna mak mom dar cey tek nak kaddu goga dar na top bur nak da fay lu war kon nak kep ko xamanteni suñ borom jital nako neena amo len lo xamanteni lu la war ludul top len and ak ñom jappale len waye nak bu lolou weye dafa am lo xamanteni nit da ko bëgg nit doom adama da ko bëgg amul luko gënal di gis nak kilifa am lolou mom kep kum don rek ci sa bir xol ndax bo gisee tay ji bu ngeen de ñew ñepp mabb fi na nit duggu fa gis leen rek la bëgg waye amul limi sakku ci lolou ndax gis kilifa mom dafa neex kon lolé day melni gis ko rek wala nga deggu ko lolé lepp dafa neex ndax yonent yalla Moussa néna biko suñ borom né lo yor ci sa loxo daniko li day aw yatt la nako ci lay xad jur gi de xadje jur gi ma yoré amna ci yemit yeneeni soxla waye bobu bëggul wona dag waxtan ndax wax gi ngay wax ak sa kilifa dafa neex meulon nako rek aw yat la yore waye yemut ci lola kon nak gis sa kilifa ak di wax ak mom dara dakh ko kon nak monsieur le premier ministre ñogi am mbekté ak contenté jakkor bi nga xamni jakkor lañ ko ak seen jëm yi defar cadre yu baxa bax di len sérel bu wéré ni lu ngeen nek rek ñom ci lolé limay faral di wax dal rawatine nak ci ñepp waye ne mu ne ngeen do le rafet ndortu nak ci suñu jëm yi bu baax ndax fi rew mi toll lu nek bu ndortu bu rafet amut rek lu mel lu bari rek mën na am ay egalankor waye ndortu bu rafet rek mo yor lepp kon koor gep ñi ngi lay massa wax ni la na ngeen rafet ndior ci keur serigne sall touré ak mbolem ci njabot yépp ak mbolem talib yépp di yobante nak nuyo ci président nak de la république ndax bi li xewé ñëk na yoni délégation bu mag muy ministre Augustin
ministre Augustin ak gouverneur ak ñom mom docteur Ndiaye ñep ñu daldi am def délégation daldi ci altiné ba ci ñettelu fan ba waye lool dafa melni doyen na seuk waye ci gamu ga nak mu daldi ñewalat bopam mom président and ak mboloma ñukay sante baax diko gëreum di nan yalla mu def ci rew mi jamm lepp yeet lo xamanteni mi ngi koy sakku ci rew mi ak liggey bi mi liggey askan wi suñ borom may ko ci ndam mo lo ndam lo xamanteni nak ñepp danañ ci tek seen beut nan li da mo doon cadeau ñi ngi sante ñepp di tanam ñepp jere ngeen jëf.